bismillah ëpp day waaw baax na ci laax bu tàng de Le Soleil yéene kaa ne autoroute à péage ba de Ndakaaru Njaay jël Jóob jam ñaa joog aéroport international Blaise Diagne waaw jàpp leen ne capital boobee téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom ya day léegi na nguur gee borom ñaf yéene kaa gi ne gis nga autoroute bi lé waaw suuf si nga xam ne kon foofee la tubaab yi teg sa kaw tali bi day waaw at bu ne léegi tubaab yi dinañu jox nguuru Sénégal gi la juróom-ñetti téeméer ci ay millions laa la wax waaw te xam nga contrat ba ñaata ca nekkoon 1000 francs ñaari téeméer lii du dëgg maa la wax lii 1000 francs la ñu doon jox at bu ne naan somme symbolique déggal ma lii rek termine yéene kaay de dëgg la de dama ne la autoroute à péage ba day waaw ndax yàlla waaye ña ngay fay nag léegi nguuru Sénégal gi la juróom-ñetti téeméer ci ay millions laa la wax at bu ne exclusive yéene kaay de léegi kay gagnant la le témoin yéene kaay ne ko dëgg la waaye lii dëgg tamit day termine yéene kaay nee na mooy gis nga wàllum corona ji temps yi wàññeeku na dee dëgg la waaye cat li nag ci Sénégal gi la mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ci dee allahu akbar daanaka léegi jege na junni ci ay doomu aadama laa la wax 1000 morts inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yéeni kaay dee média gi ne lu jëm nag ci wàllum garab gii nga xam ne wala pikiir bi AstraZeneca bi waaw lëf la de dama ne la mbiré de parce que kilifa ci boppam kon faj ne kon juguñu fa ba léegi ne la déedéet docteur Mamadou Ndiaye nee na scientifiquement waaw amul dara lu tegu ci kaw taabal ji la luy wane ne mbir mi kon day def ay effets secondaires waaw Le Soleil yéene kaay ne moo tax it agence européenne du médicament waaw ña ngay def nag ay enquête kon ca mbir moomee Le Témoin yéene kaay ne waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay borom yi xam-xam ñu nekk ca ministère de la santé googe nee nañ nguuru Sénégal gi dana continuer kon di jëfandikoo AstraZeneca googe en attendant organisation mondiale de la santé kon ca wax termine yéene kaay ne waaye auto politique ba tam temps yëngu na de lool dama ne la gaañaa ngay dox di dem ak dikk ak di dem ci biir réew mi ak yooyee waaw opposition bi day doole ji nga xam ne kon moom la ñu yoroon ni lée daal dinay dellu soirée si seen jàkkaarloo ak président Macky Sall mi lée waaw dama ne la xoolal démb Ousmane Sonko mi lée daal dinay seeti kon Khalifa Sall moom Khalifa Sall moomee waaw nee na ñun politicien bu ñu jugul woon jàppale Ousmane Sonko mi lée bilaay dinañu ko réccu laa la wax Khalifa Sall ne waaw parce que yow fii ñaata opposant ñoo duggul ci kaso bi loo ëpp na tuuru saa si fii Dakar Times ne Sonko Khalifa Sall moomee d'accord nañu de ngir Macky Sall mi lée daal di fii jugee na dem moom Khalifa Sall moomee ci direct news waaw nee na calendrier républicain bi ci boppam kon dañu koo war a respecté 24 heures yéene kaay ne gis nga élection locale yooyee waaw dama ne la population bi ci boppam ñoo sentirul seeni loxoy maire ci lu jëm nag ci wàllum yokkutewu seeni gox dëgg la parce que ñi gën a bëri ci suñuy maire amuñu benn lecture ci lu jëm ci wàllum koom-koom gi lée lalu ci seeni gox tribune yéene kaay ne gis nga coowal Ousmane Sonko bi lée waaw moo yëngal caaci yëngal dëkk bi de waaye boobee fekk ne sénégalais dañoo meloon ba maara di kaali laa la wax dëgg la parce que xoolal ma Khalifa Babacar Sall Guy Marius Sagna Karim Wade ak ñeneen ñu daal di leen xañ seen ak seenu yelleef jël leen tëj leen ci kaso bi lée ci lu ju tegul fenn nag laa la wax jaay doole am na ci geneen wet ga day ñoom Mamadou Diop Decroix Abdoul Mbaye Alhaji Malick Gakou Thierno Alassane Sall Déthié Fall Barthélémy Dias waaw ña ngay organiser wu ngir taral xeex bi ci kaw Macky Sall laa la wax waaw mbir ma jeexul de déedéet parce que ca geneen wàll gale Bougane Gueye Dany moom ma nga jël léppam lal ko ci wàllum social jël ay millions diggante Ndakaaru Ndiaye jël Diop ak Ziguinchor Ndofane gale ngir jàppale njabootu ñi nga xam ne ñoo loru ci manifestation yooyu libération yéene kaay nee na am na benn xale boo xam ne bala lañ ko dooroon day mujj naa dee allahu akbar ca Bignona la Chérif Mané lay wuyoo xale ba day mujj naa wuy ji boromam laa la wax sur ko yéene gaañaa nga jëm na ci booloo de opposition bi parce que Ousmane Sonko bi la rëdd na yoon wax Khalifa Sall ak ña moo àndal day dëggal nañ yoon wax Le Quotidien yéene kaay ne gars yi defar nañ benn projet Ousmane Sonko Khalifa Sall ngir ànd defar benn front jàkkaarloog Macky Sall mi la waaye daa mel ni gars yi jubawuñ ci élection locale yi de Ousmane Sonko daa bëgg ñu dem ca élection locale yooyu Khalifa Sall moom dafa bëgg ñu defar fichier électoral bi ba pare njaga si laa day waaw élection locale 28 mars 2021 bi lée waaw nguur gi bu ko naree a day dana defaraat beneen projet de loi laas Ousmane Sonko day waaw daal dinay yokk nag ndox ci discours am bi lée ci France parce que njiital Pastef nee na ñi ne amuñu problème ak France te déedéet waaye Macky Sall moom na ko leer ne bu gaa yi jugaatee day mooy gën a miti lim fi dundoo dama ne la ñaareelu vague bee nar a gën a tar su dee Macky Sall liñ ko sant ni defu ko critique yéene kaay ne Ousmane Sonko day ma ngay yëngal nag ñaareelu yëngal gësam bu ñu génneewul ñu nekk ci kaso beeg yooyu dama ne la Ousmane Sonko ci Vox Populi ne la deuxième vague risque d'être plus dévastatrice que la première secousse allahu akbar dama ne la Ousmane Sonko nee na bu gaa yi jugaatee day booboo nar a gën a yàq li fi xew dawaa kër Macky Sall ñoo ci xala yàqu rek Vox Populi ne manifestation yi ak yàq alalu jàmbur yooyu day Aliou Sall naxarloo na ko de rako Macky Sall bi ci boppam ne mais lii amul benn sens yàq ay bërëbu nguur gi yàq ay kayitu juddu certificat de mariage am ci ñoo xam ne seen bopp yi day tourné ñu traumatiser leen Aliou Sall ne mais loolee amul sens l'observateur ne pourtant ginnaaw na nooy waaw teewul Macky Sall ak Ousmane Sonko day ku ci nekk fa nga nekkoon ba léegi dina de parce que Macky Sall bëggul kenn ko teg pression ci kaw te Ousmane Sonko mi la nee na ko gis nga ñaareelu vague bi la
bu ñëwee gën a def lu gën a bon Malick Siré si ci exclusive yéene kaay waaw nee na ko mais gis nga monsieur le président gars yi dañ lay kàcc de waxuñ la dëgg de parce que bu ñu la doon wax dëgg day DER bi nii financement yi doxee ni la du ni ko doxee te monsieur le président waaw gars yi waxuñ la dëgg de dañ lay nax parce que nag si sa nguur les scandales fonciers yi gën a bëri laa la wax te gis nga monsieur le président dañ lay kàcc waxuñ la dëgg koloon duñ la bàyyi ngay tànn ay magistrat ca cour des comptes gële te loolu musul am te gis nga monsieur le président sa gars yi waxuñ la dëgg de koloon dañ lay bàyyi ñuy organiser ay concours de recrutement inspecteurs généraux d'état waaye 2012 ba léegi ni la yow yaay tànn te gis nga monsieur le président waaw mbir mi nekkul tabax ay autoroute ak ay terre waaye yorin gu sell lañ la wax yéen kaa gi ne coowal Sonko moomee ak Adji Sarr mais xoolal Pape Samba Sow avocat ba nee na fukki fan ak juróom laataa dossier bi éclaté day man recevoir naa Adji Sarr di ko conseillé yooyu Samba waaye bind lu ma ko plainte ba Direct News ne directeur général SICAP day Mamadou Kassé ginnaaw mbanang ci lu jëm nag ci wàllum 100 000 logements yi lée ak wàllum financement beeg révolution sous secteur de l'habitat bi lé borom Tambacounda day moom sëñ bi Kassé nee na président Macky Sall ci boppam révolutionné na wàllum habitat googe waaw tribune yéene kaa ne waa des médias day door nañu mise en demeure waa CNRA ngir ñu indi ay gindi na ci lan mooy nday ñu tëjoon télévision bi lé Bougane Gueye Dany day PDG des médias waaw nee na Babacar Diagne lan moo tax kon nga jël yoon wii nga xam ne bindoo yëgaloo dajale ba na nga amee kattan googee nag ngi nit lañ amee ab kattanu bindu kalaamee ngir nga nii la loolu waaw wala di Mamadou Lamine Diallo day ci tribune yéene kaay waaw nee na xam nga lan moo tax ba Macky Sall mi la di delloo suñu démocratie bi nii ginnaaw waaw tey ma wax leen ko njiital tekki ne gaz naturel bi nga xam ne kon dañ koo gis ca Saint-Louis ke ak ca Kayar waaw moo tax ba Macky Sall di noot nit ñi ak a delloo wàllum démocratie bi ginnaaw laa la wax xanaa Macky xamul ne pétrole bi gaz bi ñëpp a ko bokk waaye nag na xam ne ak lum ñu noot pétrole bi moom kenn mënu koo fàtte déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal